matambaleti tawakhlefeti takhamlefeti nyarinyu magal matambaleti tawakhlefeti takhamlefeti nyarinyu magal kujugdi magal diyalla magal desna la magal danan la jital mawakhla magal giyalla magal nekuko magal danan la magal libamba wote ne buñka wute digle ci bernde lolo di magal 18 safar ni ku ne ci rew mi xamna ni mom mi rek di magal itali xamna france xamna almaji xamna lam mo di magal waron na kon tay ni gonta kay xey di dajalo kay waxtane magal waron na kon tay ni gonta kay xey di dajalo kay waxtane magal muridi jugulen waji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku magal waron na kuy ñew Touba famuy aw ñam ye de kay aw ci barke magal ñu yobbu ñam ya ci hopital ya ak prison ya ci barke magal serigne bi aw ñam la diglé kuy dem la yobbu aw ñam bernde ci magal kep ku magal bis bi di magal magal gu deugal desna la magal fonk ko mo war japp ko mo war ku ko deful wor ki wote magal bamba dano mom amun kudul mom nañ topi ndigalem te fonk magal fep fu mbolo dajé di bolo nañ jema bolo waxtane magal fep fu mbolo dajé di bolo nañ jema bolo waxtane magal gatcha ganur rey nga nek fi xey ba bis fa don tay ngay gan ci magal ganar gelem xar nagak ba yajur lo am ci jur du doy ci magal gelem jibul yem nagit jarul yema bul xeb ganar ndem moses ci magal lo mana rendi rendi ko bernde magal gi bernde moy mbir mi berndel bul ne jigel la te bul ne ndaw la ak sante yalla bawul ko am xel te sante yalla ak jaamu yalla ak dawlu ban la rek di magal sante la len ma yalla mi mayma lepp te jox ma bis bi di magal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh neena mi ngi jital ci kaddu yi kennal sun borom tabaarak wa ta'ala julli ci sangu sangi di mustafa sallallahu alayhi wa sallam neena mi ngi sante serigne touba cheikh ahmed bamba khadim rasoul neena mi ngi geureum serigne fadilu mbacke sunu yaakar tay ak ëlëk neena mi ngi ñaanal serigne touba khalifatul muridiya khalifa serigne basirou sunu borom may ko gudd fan gu wër lool ak katan ba lepp lo xamanteni ni bëgg na ko liggéeyal serigne touba mu défé ko lu kawé njortam dañu and ko ak mom ñun talibé yépp serigne bi néna mi ngi siyaré mbolém képp ku téw ci jotaay bi di ci jital serigne jili mom serigne ali mbacké ak serigne khadim ammar ak serigne ibrahima ndjay bisri ak soxna nday mbacké ak mbolém ñi nga xamanteni and nañ liggéey bi ak képp ko xamanteni sini yaa ngi ci biir baas bi ak képp kuy dégg kàddoom mi nee na mi ngi siyaare serigne mar sekk jëwrin nee na mi ngi nuyu ñëpp tey am mbégte bu yaatu ci bis bii mu teewee muy safar ñu koy waajale bis bi nga xamanteni sini moo nekk ci sunu kanam muy 18 safar muy bis bi nga xamanteni si ni moom la serigne touba radiyallahu taala anhu génne woon mbacke baari muy gaaw ca fajar mu génn jëm jeewal nee na ci bis boobu nee na mi ngi ciy sant sun borom tabaraka wa taala ndax nee na lépp lu mu am de
ci la ko sun borom defale neena mu digal ni ñun talibe yeb ñuko ci sant la yalla ñuko ci sant le sun borom tabaaraku wa ta'ala yeen yalla may xel mi ñun ñi nga xamanteni sun borom may nañu xel mi ñu amal ko ñu dajale suñuy wéccat taxawal bis bi ngir jappale ko sant serigne touba jinni won lañ ko santale sun borom yalla ko serigne bi nangu ta fay ñu ci lu kawé ndjor ci barkep serigne fallu neena japp na ni de ab mourid amul lu gëna kawé li amul len lu gëna dal xel li te li neena bo ci nekké na nga gëm ni yaangi ci li serigne touba diglé ndax serigne bi moni nañ ko santale sun borom ci bis bi li nak ñu diko wajale ñu wala li wanene ni suñu excès ci bis bi sun dara du ko fekke te lepp dañ koy jël delo ko ko santé ko serigne touba neela ñun nak kep ko xamanteni suñu ab sénégalais nga kep ko xamanteni ab africain nga war nga yek sa bop ni so amé jamm serigne touba la ko defal kon ñun ñep sant serigne touba rek moñu war li nak yalla ko serigne touba nangu te ful ko yegale ko fu kawé ñor ci barkep serigne fallu daño nek ci jamono yi mbeg nak ndax ki fi nga xamanteni ci moy khalifa general serigne muntaha nit ko xamanteni ci leppam mbekté la rek leppam mbekté la rek kon lañ def lepp muy sun mbekté tam deppok nak mbektem serigne touba assalamu alaykum wa rahmatullah ya tal kholam ba ganam nya fay dal ku dekk touba na fonku bis ba ya tal kholam ba ganam nya fay dal te wacc lali te genn neegi dugg ci wañi te jema sural lepp lu saf ne wuti ka tay ru so wum dakh ak la fajaru magal ataya nana ko banana ko ko anana swajal ko magal ka fe ki sukar fanta ko kanjar luy dem ci abbi wajal ci magal ñuy afara ay xar defar ka bam ñor di dana lay wër mo bax ci magal wutal ginar saf te rof ka bam saf bolé ci ay yef ci basu magal lepp lu sedd neex sel tedd na nga ko jënd mu def so xassé dara ko dus lu mel tay da ngeen amul li nga xamone mo di safar ngeen am ko ñu dele ko ginar mi gëna xamé seen safar bi safar wa ba aw yeen balé ñi ngi leen di nuy di leen sant ñu man wax deug yalla gën na ma doli ay tawfiq bu baaxa baaxa baax ndax ci way légui ñi ci goor goor bu baaxa baax togn nañ suñu place liggéey bëpp dakkal nañ ko ngir bis bi ñu mag dina biñu jàngé xassida balé ñi ngi am 635 ci xassida alcorane am nañ ci 12 kamil yo xamné jàng nañ ci jàng mu sel sel def ko ci xaray fal ñi ngi ñaan ak ci barki xaray fal yo xamné tew ko dina la yalla ci bakkar yu ñëpp yalla def ay taw yo xamné at mu jëndé ko magal ci zeyr ak ci bëti bu baaxa baaxa baax la mu mu ci doon waxtaan inshallah am na dem am na ay tafu bu baax ndax ñun ñepp ñoko wut and ci ben xalaat yi ben la yeen ci ben la sa su bi te ñun ñepp ñoo ci and bam jeex takki non la jotaay gëna mu dem ci magal na ñepp sur lol te mandi lol lol te sant lol lol ci besu magal bu kenn jambat lepp na xeymat bu kenn xeybit len ci magal na kriyatu na khuliyatu na mbeg miyatu ci besu magal dalu saredi ak dalu keri nañ yam ci mbiri nañ ko wajal na fep masé neex lepp masé
jak ñepp massé santé kay di jël mouride waji len 18 safar yeen tay jang qur'an wajal ci magal ñaanal ci gan yi te ñaan xewal yi bare bagal yi santé kay di jël ku dekk touba berndey sagam ba ku berndey bisba modi ka am xel serigne bi magal la wax ko am xel nang ma ci santal yalla te selal serigne bi magal la wax ko am xel nang ma ci santal yalla te selal mourid bu am jom ba mu beug ndam magal ci lay jëm du xew du cietal magal gi ñawna futti ko jonne mirasu jonne def ko ci magal yalla nu deg ndigal te deg.